Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Auditeur Muallim Info, ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar. Ngeen mën di nek ci biir réew mi ci réew wu groupe Muallim di fi tataane ay xabar. Tay ji di gaawu ñaar fukki fan ci wéru avril depp ko fukki fan ak benn ci wéru kori. Ñu faram faccé leen li ñu am ci xabar ci suba ak légui. Tambalé ko ci nganu kilifa réew mi président Bassirou Diomaye Diakhaté Faye son excellence fele ci réewum Gambie ag na kon tay suba gi ki jëmone 10h fe ci Banjul di capitale bu réewum Gambie. Ki nga xam itam moy kilifa réew momé di réewum Gambie di président Adama Barrow dal di koy tertu mok yeneen kilifa yo xam itam and nañu ak mom ci gouvernement am mo do kilifa réewum Sénégal itam and ak itam ay kilifa yo xam itam bokku nañ ci gouvernement ngir ñi ñoo fa kon amon fa kon visite bi nak dal ay mbir yu bari bari kon la fa kilifa gi wara waxtane rawti nak Gambie gi nga xam danaka mok Sénégal ben lañu ci lu ñewalum karanga dal nañu fess na ci lool rawti lu ñeel ay wacce Casamance ak lu ko fay ak pexe yu mat ak digënté ñaari réew yi ba jam mëna delu ci wat waye tam yeneen video xam fa nañ ko yene waxtane mo ngi leugue kon bi moy ñaaral gennam ginnaw bu mu jëkke dem fa ci ganar kon tay ji dem na ci rewum Gambie buñ sukkani ko nak ci passe Facebook président de la République mom kilifa gi tay ji lañu japp fa bok tay ji la japp delu soit fi ci rewum Sénégal manam dal du fa fanan ñu diko ñaanal nganuk jam Muallim Info.